bañ li yàlla dogal di nga sonn jaaxle kenn du ko faj yow mi yaa dafa génn fecc bu bees nga naan nangu rek wala bañ toj sa maari mu naan su baaxee ñu dem taay baat yi gars yi ñu ngi leen di béggee di leen siyaar di leen big up waaw taxaw ak sama doomu ndey sama xarit xam ne ngeen ñu ñaar di 10 000 problème 10,000 maat wàccandoo bi ko daan sal yi mu sol nag ay collection la yoo xam ni dañ koy wecceeku dañ koy jaay maanaam yéen fan si 10 000 yeeg fan si DJ Axma yeeg fan si yëpp ku ci bëgg rek boo nu contacté incha allah ñu indil la ko ba si biir kër te lu yomb la rafet na simple na te ñëpp mën nañ ko sol muy suñu yaay sax mën nañ ko sol te lan nga wax ci biir mbalaxman faya bondem nice na mool na boo ko soxlaa da ngay jaar si Axma joxal numéro téléphone bi. ayca mi ngi doon 78 152 83 72 78 152 83 72 boo si wootee ñu indi la si t-shirt bi ba nga doyal loo ci bëgg rek wooteel bi indi. rang ñu la koy livré. ayca boum waaw waaw. rang. rang muy bay jaay puub dëkk bi dëkku góor jigéen rang muy Medina Dames Koungheul